يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد رسول كريم بين تنازل saal bi ñu nekk sax bu ma yeboone lu bëri bokk ci jàpp commune Rimini def ko jox ñu ko te laajuñ ci dara et yem foofu sax parce que waxtaan nañu moom ci mbirum reconnaissance journée bi ku xam Rimini ne le 12 juin ñi ko reconnaître mooy province Rimini te ku xam province sa jamono yooyu daanaka moo yoroon doole ji yëpp mais dem nañ ba gouvernement bi ci boppam province léegi dafa rocc doole ji nekkoon ci province commune bu ne mu jox la doole léegi moom li mu wax sax mooy dafa bëgg encore en tant que commune Rimini jëlaat journée bi woote ko bopp jël journée bi mu def ko journée boo xam ne ni commune Rimini conseil communal bu Rimini moo koy reconnaître loolu aussi wax na ko te yaakaar naa ne loolu luy gën a jëmal bis bi la parce que bu ñu ne province bi daa rek commune yi bokkoon ci province bi yëpp ñoo ko bokkoon signé te province bi doole ji nga xam ne nii province amoon na ko gouvernement bi da ko dindi kon léegi moom su jëlee engagement ne dañuy jox dañuy reconnaître journée bi en tant que commune Rimini yaakaar naa loolu waru ci def sant yàlla parce que gis na li nga xam ne ñu koy def gis na liggéey bi ñuy def gis na taxawaay bi nga xam ne ni am nañ ko ci commune bi te gis nañu aussi yarute doomu Sénégal yi nga xam ne ñoo nekk ci commune bi muy Francesca Mattei moo fi nekkoon représenté woon commune bi Vesco bi tamit ku nekk gis na ko fi parce que li tax ñu ne dañuy invité Vesco bi dañoo waxoon sax sëñ bi dafay dem mais Vesco bi waxal boppam ne mooy ñëw parce que Vesco bu bees la moo jiite làmbe gi fi nekk biñ ko nomee léegi yàggul mu ne moom day ñëw fii añaw sëñ bi saafoo teg sëñ bi waxtaan ak sëñ bi te la waxoon aussi def na ko kon bu muy dem sànq tàggoon ak sëñ bi mais muy secrétaire général bi nga xam ne nii Gise Romagne foofu laay liggéey aussi chaque année ñoom tamit danañ fi teew parce que ñoom nañ ne lii mooy intégration lii mooy jëmale kanam am réew et lii ngërëm aussi comme ni ko Mbour waxee honorable député muy Aliou Gueye bi teew fii ñeneen ñi nga xam ne ñooy sëriñ si man du ma leen présenté li nga leen présenté mooy Cheikh Lo laay bàyyi kàddu bu présenté leen xanaa li may wax mooy ne association Cheikh Ahmadou Bamba bii ñu reconnaître ko mu nekk APS association boo xam ne dafa bokk ci terzo settore gouvernement italien reconnaître parce que gouvernement italien am na association yoo xam ne nii dañuy tuddee seen bopp association mais nekk nañu association parce que dafa am beneen secteur boo xam ne nii bi ñu ko ubbee dañoo wax ne terzo secteur bi il faut que ñëpp changer seen statut pour mën cee bokk yàlla def na association Cheikh Ahmadou Bamba APS bu Emilia-Romagna bi changer statut ba gouvernement italien le ministère de l'Intérieur reconnaître li nga xam ne mooy suñu association bi kon nekkul loo xam ne nii ndaw la bu ñu reconnaître ci réew mi la léegi gouvernement bi reconnaître te lépp lu ciy def nag dañ ko war a teg ci tracé bu wér xam nga danaa fi wax ne doon nañ fi laaj ay conditions fiscales les conditions fiscales dañ koy soxla parce que ku ne association ne ay mbooloo te ku ne mbooloo mooy par exemple sol te boo bëggee bokk ci biir il faut que am na la ci boole parce que dañ ne association boo cee bokk dañ naan at mi nangam ngay joxe bokk ci association mais bu joxe nangam yooyu rek il faut que ñu am sax filiation ki nga xam ne nii moo joxe ci association loolu moo taxoon bi ngeen déggee ñuy laaj conditions fiscales yi ñu bëri am ci ay jeex jaaxal loolu moo taxoon ñu laaj conditions fiscales yi mais laaj ko dara lu enregistré nit ñi wala bu des biir bu yoon jotee bu yoon jógee bëgg ñoo laaj lan la ñuy liggéey ñu ne ko lii ak nii la ñuy liggéey lii ak nii ak nii ñoo bokk ci association loolu moo waral mbir fépp koo xam ne laaj nañ seen condition fiscale ngeen xam ne loolu moo tax leen ko laaj mais laaj ko feneen wala def ci leneen parce que réew lañ nekk boo xam ne dafay dox ci norme yi fi nekk nag nañ fexe ba nga xam ne nii ñun li fi yore muy association bi comme ni ko sëñ bi digalee woon parce que sëñ Mourtala bi ñu koy digalee dañ ne woon ngeen def fi association te ngeen jàppuwaat ci sart réew te yaakaar naa ne loolu bu ñu koy def il faut que borom xam-xam yi ñoom ñëpp ñu jàpp te leneen li may wax ci association bi nga xam ne mooy association Cheikh Ahmadou Bamba ku ne xam ne 20 ans lañ waxoon ne dañuy fay association dañuy fay kër Sëñ Touba kër
Serigne Touba gi yaakaar naa bu fekkoon 20 ans yi ñuy wax 2004 lañ ko commencé woon fay kon 2024 la waroon a jeex mais nag ku ne xam ne ni Covid bi dafa jaar ci diggante bi Covid bi jaaree ci diggante bi dem ci banque ba comme jëf boobu jamono yooyu liggéey bi xawoon na jafe ñu bëree bëri liggéey ñu dem ci banque ba ne ko dañoo bëggoon nga ajal ñu ko raata bi ba jamono neexaat banque bi tamit nangul ñu ko ajal ñu ko 2 ans moo tax comme au lieu ñu jeex 2024 lañ jàpp ne kon kër Sëñ Tuubaa gi buñ ci jaayante kon jaayante bi ñu wax danaa ci dugg léegi bu fekkee ne continué ci norme bi ñu koy continué ci fekk 6 mois ñu fay yaakaar naa 2026 bi moom suñu caabi kër te nag damay wax ne moom say caabi kër tax ñu war a yaafu man pour man liggéey bi boobu lay commencé liggéey bi heure bu ñu joxee suñu caabi kër boobu lay commencé parce que yaakaar naa ne kër Sëñ Tuubaa bi ne 28 mètres carrés la yaakaar naa lu toll nii salle bii ñuy dem ci commune bi di laaj ay salle yaakaar naa war nañoo góorgóorlu ba mën a def salle bu toll nii ca kër Sëñ Tuubaa parce que am nañ ko mën nañ ko te yaakaar naa ne suñ sëriñ bi dinañ ci jàppale ndaxte buñ ko demee 2004 ba léegi yaakaar naa sëriñ bi jàppale ci ba benn jafe-jafe boo xam ne am nañ ko ci amul chaque weer boobu 6 mois yoo xam ne dañu war a fay banque bi fay nañ banque bi ba desee fa xaalis te yaakaar naa ne ñooñu suñ ko continué yaakaar naa salle bi nga xam ne nii bëgg nañ ko kër sëñ ba ci bépp événement bu ñuy def waxuma événement sax mu yem ci Emilia Romagna mais événement international bépp bu ñuy def boo xam ne nii beneen daayira wala beneen kër moo ko bëgg a def duñ dem dugg ci salle fenn war nañoo am salle boo xam ne ci kër sëñ bi lañ ko defee te loolu yëpp nag mi ngi aju ci taal bi mi ngi aju ci suñu pas-pas nañ leen góorgóorluwaat te xam ne lépp loo xam ne waaye def na ko ci defaloo ko mën sekk defaloo ko dem ba jaay sa bopp koo defal parce que sëñ bi moo yor fayal damay wax ne nag bu kenn yaakaar ne yaa yor ngir sëñ toujours moo bu kenn yaakaar ne dara ci sëñ bi moo yor boppam mbir mi ku ko wéet tey boo fi jógee ñu tey mbir mi di continuer kon nag ku nekk da jàpp ne boppam lay liggéey jàpp ne liggéey bi nag sëñ Tuubaa bopp yore boppam kenn warutee réew wala ngay jëkkati kàddu bu diis di ko wax sa borom yaakaar ne yaa yor liggéey bi man de dama koy commencé sama bopp li ma ciy def que néew kenn naa ko lool waaye leer na ma ne sëñ bi doon parce que damay wax ne man de sant naa yàlla sant sëñ bi te xam naa lu ma mën a xam ci àdduna bi sëñ bi moo ko may parce que ba ma nekkee ci réew mi ba léegi mos ta am lenn loo xam ne mos a yëkkati sama loxo léegi dem koo soxla yaakaar naa ndox ma tànk fi am yëpp dañ koy yónni ba lii yaa ngi ci ñooy kaa yore te loolu gëm naa ne sëñ Tuubaa moo ko may kon nag sant naa sëñ Tuubaa bu wér di leen sant yéen tamit taalibe yi di leen gën a ñaaxal ci liggéey bi xam ne liggéey bi ku ci def ku ne sa bopp nga ci defal di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal fan bu gudd bu ànd ak wér gu yaram jërë ngeen jëf. jërëjëf Serigne Modou Seck taxawaay bi rafet na kàddu yi am na solo ndax leeral bi dafa am solo bu baax bu nekkee seen réew mi seen i loi di soppeeku lu ci ne day jël di leeral ñu ngi ziare bu baax Serigne Cheikh Mbacké borom tay chalet ak Serigne Mbaye Ndiaye Maraxi ak yàlla nga xam ne lépp lu am ñu koy def xel mbokk yi ñu ko seetaan di leen jaajëfal bu baax a baax wala ñi nga xam ne ñooy wàllu